bi cliquer fii nga aimé vidéo bi encore bu fekkee ku def na ci chaîne bi nga cliquer s'abonner après nga cliquer ci barre notification nga def pour jot notification saa bu ñu dugalee vidéo beeg nga njëkk see jot ay ca go ñu dem. asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di baax di leen ziara di leen jaajëfal bu baax yéen ñu abonné chaîne bi Damso High Tech tey ñu leen dalalaat ci vidéo bu bees lu si bëri damaa dégg ñu laaj naka la ñuy arrêté ñi nga xam ne ñoo lay ajouté si groupe bi parce que à chaque fois ci WhatsApp bi da ngay jékkee rek gis ñu dugale si benn groupe yu bëri ba nga xam ne loolu da lay tànqal te day yóbbu sa message sa connexion lu bëri ñu leen solution pour arrêter ñi nga xam ne ñoo lay ajouté ci groupe benn paramètre boo xam ne moo nekk ci WhatsApp bi nga xam ne boo ko activé kenn dootu la mën a ajouté si ak groupe. waaw léegi nag dañ leen di wax topp leen vidéo bi ni ñuy commencé ba ni muy jeexee incha allah ñu wane ko fii ñu dem suñu intro ñëwaat. léegi bu dee da nga ko bëgg a def da nga ñëw ci WhatsApp bi da ñëw ci WhatsApp bi comme nii da ngay jël trois points yi nekk ci kaw nii sa côté droite ci kaw nga ñëw ci suuf di paramètre après da ngay gis ñu indi la compte paramètre nga jël bi ci kaw bi confidentialité boo ñëwee rek confidentialité di nga fekk da ngay def nii defi de ñëw ci suuf loolu bi su la bindee groupe bii nii moom ngay def nga ñëw ci groupe nga jël troisième option bi muy mes contacts sauf nga jël mes contacts sauf nga xool gis nga sa contact yëpp a ngi nii nekk nii léegi da ngay ñëw fi ci kaw fii nii nga cliquer fii mu sélectionné tout nga xam ne kenn dootu la mën a ajouté après nga cliquer suuf validé boo cliquer suuf validé boo cliquer suuf validé rek di nga gis ne ci nga gis ne kenn dootu la mën a dugal ci ab groupe. yaakaar naa moom loolu dina leen arrangé bu baax pour groupe yu bari waaw léegi nag ma jéem a essayé benn terme boo xam ne pour l'instant def naa ko mes contacts léegi damay jéem a essayé benn terme boo xam ne enregistré ma numéro yor ma numéro mu xool ba xam dina ma mën a dugal ci groupe wala dina ko mën léegi nga la ñuy def léegi gis ngeen damay essayé jéem ko ajouté ba xam dinaa ko mën a dugal ci groupe bi ngeen gis nii léegi damay ñëw fii ma ñëw fii ci ajouté un participant pour ajouter ko moom ma xool lii nii contact baa ngi nii après nga ñëw fii loolu gis ñu ko commencé ajouté mu ne la impossible d'ajouter Damso High Tech vous pouvez l'inviter à intégrer ce groupe donc dana la impossible mënoo ko ajouté pour nga ajouté il faut nga envoyé ab lien boobu moom mooy xool par exemple ma ne nii envoyé ko lien bi groupe gis nga envoyé naa ko lien bi yéen a gis lien bi yegg na gis nga lien baa ngi nii léegi yow yaa xool ba xam da ngaa dugg ci groupe wala bëgg see dugg groupe baa ngi nii bonjour la tudd léegi bu la yow da ngaa bëgg a dugg nga def intégré bu dee bëggoo dugg nga bàyyi noonu bu dee da ngaa bëgg a dugg nga def intégré fii nii intégré boo bëggee intégré léegi ñu wan na groupe bi na koy tudd tur waa ngi nii mu wan na ñaata personne moo fi nekk mu ne la un participant après mu ne aucun contact ñu benn contact boo xam ne xam nga ko fa après bu dee da ngaa bëgg a dugg dangay ñëw intégré fii nii boo bëggee intégré rek da nga dugg si groupe bi mais bu fekkee bëgg nga dugg nga koy bàyyi noonu boo ko bàyyi noonu kenn du la mën a dugal léegi vidéo bi noonu def xam naa vidéo bi xaw naa gudd ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah ñu leen ñaan ngeen abonné chaîne comme ni ñu ko waxee beneen tàmbali pour di gën a améliorer chaîne bi ok fiche